Duramba, casa le duramba felenti, duramba, casa le duramba won fele, manfasina, e qui manfasina, felenti, manfasina, luolumbe durante ma cotagico. Of kilomu, mansake, salam alaikum boki, salam alaikum Senegal, salam alaikum Casamas, sendom la of king mansake, lo polyvalent. Nous lundi war, le 13-14 décembre, fichi yangulen, tu benaké hobu magutudu, casa fani kendo, casa fani kendo, moi véhicule culturel Casamasses. Ñu ñëw dékluwat ciossan bi won leen lan moy tradition bi won leen lan moy culture Casamance muy concurrent muy essamay muy jambadon muy kumu muy rite bi muy balafon bi sosé yi jolay balanté yi ndiago yi peli mankagne lepp lo xamanteni xétu Casamance la culture Casamance la nañ ko woné fi inshallah le 14 décembre bëgg na ñëpp ñëw téwé ko man of ki mom paréna pour le 14 décembre fi ci yëngu leen ñu ñëw woné suñu bop peace and love.